kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg liman loo kuliyati ibada hanni wa man xaalafani abada mulku allazi laysa lahu mubaali li xaana ma xaabani وسلم وما تراه نفر خدمة خير العالمين أحمدا عليه تسليم كريم حمدا فراد القلب والنفس طيبا وبمكاره لخير سهبا يسر خير العالمين قلبي عليه تسليم مزيل الألم للمصطفى وجهت مالقانا نفا بلا مضرة فانقانا هو السبيع وهو السجاع بما سمي والأوجاع محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ما بلاني وما أمراني وبالرضا تنقاد للأولاد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم عبيد ربيا خذله وولي قاد ولي ربط همتي إلى الوسيلة صلى عليه من أراد الدين رفعت خدمتي إلى الماء سنا loolu daal ci guddi googu yi mu lëm ci biir fukki fan yi mu ci weer wi yàlla suñu borom dogal guddi gi ñu génn doon ko yàlla nañ ci yàlla jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj def na ci tawfeex nag mooy sunu jaam yàlla te sax na ci jub ma ngi koy ñaan ci baaxu sëriñ bi yàlla na ko suñu borom defal nee na ñu ngi sant mbooloo mépp di leen gërëm bu baax ci ànd bu rafet bii nga xam ne suñu borom dogal na nu ànd ko waa Touba Mbour gépp
ak waa tund yëpp di dajale dundal bisu sunna bii nga xam ne defi lu ko gën a ñor sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne jullit ñi lépp luñ ànd di ko def ci lu baax ànd nga di def ànd nga di ko def te la yërmande suñu borom di leen gën a yomba jot yërmande suñu borom mi ngi gën a gaawee ci bu ngeen booloo ànd di def lu baax kon booloo gi nga xam ne ñu ngi koy booloo dundal guddi gii ñoo ngi ci yaakaar yërmande yàlla jooju te yàlla bu suñu yaakaar tas ñi ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp nee na tey soñ ñëpp nag ñu daal di tàmbali waajal déwén ak jàmm lépp loo xam ne day tax bis bi gën a rafet gën a taaw gën a mel ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee mu dox jëm ca loola li feeg mi ngi sàllal sama aajo di faju li feeg ñi ngi am taxawaay di am pëstéef suñu ndimbal di yokk kon loolu mi ngi ci soñ boppam di ci soññi ñëpp waaye mën a jógee na yóbbaale loolu tàmbalee waajal déwén incha allah loolu mooy kàddu sëriñ bi yàlla na suñu aajo fajo ci barke sëriñ Tuubaa la ca dalut mooy noo ngi sant waa daayira bi bu baax ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ndax ay tool mënta ñàkk jëwriñ daayira bi mboolem ku ci bokk ak ku ci bokkut it te soo ñàkk di ci dugg ñëpp rek ci bokk lañ leen jàppe ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay ndax taxaw nañ taxawaay bu mënta ñàkk taxaw gañ ko taxaw nag wut nañ te ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dogal nañ ñu gàlfam ba mënuñu am taxawaay booba wala seen jot mayu leen ko ñëpp ñu ngi leen di sant jëwriñ yi nga xam ne it daayira bi am na ko muy ci jëwriñ yu góor yi mbaa muy jëwriñ yu jigéen yi ñoom ñëpp sëriñ bi yëg na seen taxawaay gis na ko itam ci wetu góor ñi membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ñoom ñëpp ñu ngi leen sant dina gërëm commission yi nga xam ne saa bu ma guddi gi ñëwee dañ koy taxawal ngir bëgg liggéey bi nokk yoon te bañ ko tàmbalee ba ñu ngi ciy dimbali mboolem membre yi nga xam ne ñoo ne ci bopp commission yooyu daayira baa ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla aaju di faj sëriñ Muntaxa Seen ñi nga xam ne moo ne ci bopp waañu moom suñu Ibrahima Njaay ñoom bëgg ceeb ak ñoom ko àndal ñëpp yàlla yàlla fay leen dëgëral seen taxawaay sëriñ Mbacke Diop ak sëriñ Ibrahima Kebe ñoom ñi nga xam ne ñu féete ci wàllu café gi lépp luy ndox ñoom seen taxawaay sëriñ bi gis na ko daayira bi gis na ko yàlla leen yàlla fay Abdou Sey Dieng ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu dalal gan ñoom ñëpp ñoom it sëriñ bi gis na seen taxawaay ñu ngi leen ñaanal aaj di faju feetu jigéen ñi itam soxna Maane Sock soxna Bousso Loum soxna Sooda Diop soxna Maam Jaara ñi ñëpp rek te ñëpp jërë ngeen jëf soxna Njóoba Jóoba ñoom ñëpp mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu feetu jigéen ñi te féetewoo soññee doon ci jëwriñ seen taxawaay gis nañ ko bu baax a baax a baax noppalu leen yokkatu leen tàyyiwu leen yéen a ngi laaj ñu ngi leen di jox yéen a ngi koy indi mi ngi jëm fi mu war a jëm ñu ni laaj yal na yàlla faj seen aajo ñu nangoo joxe it yal na yàlla faj seen aajo te mboolem koo xam ne ñu ngi laaj nga joxe yal na yàlla dogal nga yàgg am loo joxe te ko joxe nag ci xol bi seetlu buy bala nga ci yaakaar lépp suñu borom mën la ko defal guddi gi moom amuñ ci genn nattable xam nañ bu wér na képp ku def saw ñaq ak ñaq bu moom doon moo xam ñaq wërsëg la wala ñaq doole wala sax sam xel xalaat dafa donc tab bi na la wóor na suñu borom dana fay sa aajo ndax day lu lislaam tànnal jullit ñi muy lu sedd xol loo xam si di féet ñu ngi koy jëfe ci sell bu demee nii waaye boo ñu yaakaar ne suñu aajo dana fay suñu aajo dana faju insha allah mboolem ñi nga xam ne it ay daayira leen ñuy jàppalewaat daayira bi di ci am taxawaay bu ràññu ko wala sax muy ay jëmm yoo xam ne xam nañ ne lii yittee mbooloo mee ñu góorgóorlu jëf ci jëf yu rëy rëy ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi dañ leen gërëm daayira li xidmati Cheikh Khadim ci njiitul Alaaji Malick Diagne ak mboolem ñun àndal ñëpp ci élèves yi ne ci dëkk bi ak yeneen Mbàkke ba ci étudiants yi nen Dakar ñoom ñëpp noo ngi leen di sant bu baax gis nañ seen taxawaay at mu ne ngeen feeñal yéen a ju kaas njort ba ren ji moo ci mujj kon nag bàyyi nañ leen ak sëriñ bi gis nañ seen taxawaay yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay te yàggale na man loo ku ci mel ne sëriñ Mbàkke si it noo ngi lay sant bu baax yow sa taxawaay at mu nekk nga feeñal yéen a ju réeré yoo xam ne daayira bi nga koy defal sëriñ bi nga koy defal mbooloo mi nga koy defal te mënuñu ko woon a ñàkk kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm Aliou Daabo it suñu boobu dugalul ak teewam ngir ak gàllankoor waaye yéen ñëpp moo leen koo xam ne feeñal nañ ci yéen a ju ràññi ko joo xam ne daayira bi mënu ko woon a ñàkk wuutu na ci daayira bi defal ko wax dëgg yàlla buñ ko waxee ak buñ ko waxul suñu xol seet na ci moom sant nañ ko ci gërëm ko jo ba noppi am yaakaar ju dëgër ak njox lu rafet ne yàlla dana faj aajoom ñoom ñëpp yàlla suñu borom yokk seen man-man ñi mën a wuti itam te am yéene yàlla na leen yàlla mottali seen yéene noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp yàlla na yàlla dogal mu teew ak déwén ak jàmm te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha te wéral ko ñu yàgg koo liggéey lii ci buntu këram gii suñu borom yàgg nangu liggéey boobu xorom di sedd waxtu bu nekk te lépp tege ci kaw wér ak fekkee tal ak man ci barke sëriñ bi sëriñ bi noonu lay ñaanal yow di ñaanal yow sëriñ Ayub gépp suñu borom yàggal leen te wéral leen ba yitte ji nga xam ne am nañ ko ci lu baax ak di koy yaatal ak di ko ànd ak taalibe yi dëkkandoo yi bokk yëpp
yàlla na yàlla yàggal taxawaay boobu ci barke Sëriñ Tuubaa. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. bu ko defee bu sëñ ñaanee ba noppi nag mboolem koo xam ne ci commission pass bi nga bokkoon bul tëdd fenn bul toog fenn daal di jubluwaat sa liggéey ni nga amee woon pas-pas booba ci mu taxaw mu taaru daal di amaat pas-pas booba ci mu teqale ko lenn lu ci nekk fa mu war a teg mu tege ba daal di delloo ci borom léegi mboolem bagage bi fi ñëwoon ci biir commission yooyu moo wax bu ci kenn dem fenn wala ñu am jenn yitte jurul dajale bagage boobu ba mu delloo ci loxoy borom bisimilah waaye tool na taala إياك نعبد ونستعين سلمتنا بك عليك يا رب هذا الصراط المستقيم وذبنا وخيرنا وكلنا واغني يا عزيز سبحان ربك رب jërë ngeen jëf kon ba déwén jàmm incha allah sa dëgg déwén jàpp ni mën naa ñëw kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg